diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxoo ana as-sawmi bimtinaani mu ni nganale ga sunu boroom di ganale ay jaamam ca aljanna di dana far coonab koor ba nit daan woor ajru alladi maa indahu laa yanfadu munu yoolub yàlla mi nga xam ni la ne fa moom du jax mukk ajrun kabirun yool bu réy réy la boo xam ni maataraahu nafadu ak jeex du ko gaar nafau siyaami shahri fi daarayni yakfiikumul aarayni wan naarayni mu ne njariñul woor weeru koor ci àdduna ak alaxira dana leen fegal ñaari gàcce yi muy gàcce gi àdduna ak alaxira dana leen fegal it ñaari sawara yi muy sawara àdduna ak alaxira teg ca ne abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin xad yaqudul karama jaamu ngeen yàlla mi nga xam ne ku tedd la mooy ki gën a tedd jaamu ngeen ko ci ngeen ji weer woo xam ne dana leen wommatal teraanga ilaa siwaakum tantahi niiraan kon na ngeen gëm na ngeen am yaqiin ci ne sawara moom feneen lay jëm fudul ci yéen ñi nga xam ne jafandu ngeen ci di weer kew yowmal qiyaamati kadal xusraan naka noonu pertement yi kuy perte yaay perte waaye yéen ñi saxaloon weeru koor te sellal ko yéen perte moom mucc ngeen ci malaktumun nufuusa fi nahaari yàlla dimbali na leen ba moom ngeen seeni bakkan ci bëccëg yi waaye nag yan xooli xayrikum daw intihaari ñi nga xam ne dañoo jóg ngir gëdd ku teguwutoon ci aw yoon yi feneen lay jublu fudul ci yéen ñi nga xam ne saxaloon ngeen woor weeru koor abwaabu jannati naim futtihat lissaaimina wax na ne bunti jannatu naim ubbil nañu ko ñi doon woor wal jamiun fatahat mboolem bunti àjjana yi ubbiku nañ ñeet ñooñu lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi forhataani bittiqaa'i yéen sama nit am ngeen ñaari mbégte mel ni bu ngeen di dog da ngeen dajeeg moom mel ni mbégte ma ca des nag bu ngeen demee ba dajeeg seen borom da ngeen dajeeg moom waaye sa taalamuuna anna rabbakum karim da ngeen xam nag ne seen borom di ku tedd la wa anna indahu ujuran la tarim da ngeen xamit ne am na yool yu dul jax mukk ay pay yoo xam du jax mukk shakartumullaha ala shahri siyaam sant ngeen seen borom ci woor weeru koor sa tadxuluuna jannatan duna iyaam da ngeen dugg aljanna ci lu dul benn ayib kon xasida gi Sëriñ Tuubaa daf ko bégale ñi ko daan ziyaare si ci weeru koor ak ñi ko ziyaare si wut sax ci jullit yi góor yi ak yu jigéen yi ñëpp mu boole leen bégal leen ci mbégte yooyu nga xam ne sunu borom dig na ko képp ku fonk weeru koor farlu ci di ko woor ma daanele ko waxtaan wi ngir bëgg ñu def ko mu di sunub yóbbal ci jafandu ci weer wi te fonk ko te warmaal ko te réyal ko su ni sëñ Bay Jaxate waxee nag ku muñul doo ko man kooree njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yonen ba seenu ca pay yal na nu yàlla boole ci ñi ko gëm gu dëggu yal na nu yàlla boole ci ñi gëm yonente bi ngëm gu dëggu yal na nu yàlla boole ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi nangu seen taalibe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu